C'est bon, hein? C'est bon. Silence. Jërëjëf. Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokku àdduna yi ñuy seetaan yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew tey ñu ngi am mbégte ak contentement ñëw fii ci golf fi nga xam ne mooy kër Balla Gaye macha allah li nu fi tax a daje nag dafay def safar comme ni ko murid yëpp di defee comme ni ko jullit yëpp di defee waaye comme ni ko taalibe yëpp di defee dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ñu seetaan nuyu waa Sénégal nuyu waa biir réew mi ak ñi ci bitim réew waaye nuyu la presse nationale ak internet yi champion ñu ngi lay ziar. maa lay nuyu di la ziar di nuyu àdduna Sénégal yëpp di ñaan santaat yàlla bu baax di ñaan si Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te bootu maam Cheikh Fall maam ni moom laay bu kuntu Gassane bàyyi kenn ak mbokk internet yi ñu fi taw dajale fi di nuyu suma mag Lirou Diane baax a baax di nuyu suma frère aussi tamit Ousmane Diop lii nag bon yàgg nañ ko def ak bu ne dañ koy def dañ ñaan yàlla rek yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla nañ koy gën a mun ak képp ki nga xamante ne am nañ yéene ko def moo waral ñu ko def. mu ngi noonu kon Balla mu mel ni bii mooy ñaata at nga koy def. moom mënatuma ko lim parce que bëri na ay yàgg naa ko def. lan mooy initiative bi parce que Balla murid la. parce que Balla julli la parce que Balla Baye Fall la gis na ni murid yëpp ñu ngi koy def sëñ Tuubaa ko santaane moo tax Balla di ko def. waaw xam nga même ñu dul murid sax ñoo ko def parce que tey réew mi toll na foo xamante ne ñu tijaan muy murid muy xaadir laay ñëpp benn lañ nga gis ko xam ne dafa am yéene rek nga xamante ne mooy Sëriñ Tuubaa am yéene ci kër waa kër sëñ moom Alaaji Maalik Imaamu Laay kon ni ko ñëpp defee rek bo ma gàmm jotee màggal jotee dara jotee rek kenn ku ne da am yéene pour def dem en tant que murid di ziare suma sëriñ sëriñ Bassirou Bara yal na yàlla yokk leen tam ci barke waaw loolu moo waral ñu ko def mu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa aussi tamit. mais Balla ñu daan gis ma ko daan def ci beneen facette takk ndigg bi yor këll bi topp tali yi di majjal parce que ku ne xam ne bu ne murid ñu ni digal waaye bu ne Baye Fall ñu ni majjal tey Balla def ko ci beneen facette lu waral loolu. waaw xam nga boo jógee si combat pour nga créer ay embouteillage day bëri te àdduna tollatu foo xamante ne yu ci bëri da nga koy xaw a éviter mais ngay def lu la war rek l'important mooy li ñuy def nii def nañ ko war discrètement te bu ma koy def sax man nekkuma fa dama génn yàlla dogal na ma programme li may programme ba pare après ci laay doog a ñëw loolu moo tax ñu defee ko ci facette boobu. ñaata na nga rey. def nañ li ñu war rek. dégg naa rey nga ñetti nag. non def nañ li ñu war rek comme ku daan tey genre dañ daan def dañ ko doon def chaque semaine chaque jour ñu rey nag kon ay ñetti nag ak ñeenti loolu problème mais def nañ ko benn rek mais sant nañ ci yàlla. yaa ngi fas yéene waaj a màggal incha allah. waaw incha allah. nii nga koy defee fii ci Touba fii ci Ndakaaru noonu nga koy def Touba boo àggee da nga koy semp wala da nga koy médiaté. lii loolu. maanaam comme da nga daan yor këll bi màjjal cëfër ñëpp xam ne Balla Sadio la tey dajee takrib ndax Touba da nga koy def yu kuloo nga koy màggale wala nan nga ko fas yéene màggale. màggal yor la li la war ngay def li sëñ bi santaane rek ngay def pare def waaw loolu la mais jàpp na ne daal màggal yor la te buñ ko lépp solo boo ko defee farata nga safante rek say am di jàmm di nuyu suma sëñ Aziz sëñ Bass Bara maa ngi koy siyaare baari ko nuyu waa Guy Mbind yëpp. ok Omar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar dañu gis safar gi boo ko doon def dañ ko daa def 2 jours wala 3 jours. une semaine. wala pendant une semaine lay doon lan moo waral tey nga tënk ko ci benn bis def ko lépp mu wàcc la lan la quoi. waaw xam nga léegi soxla yi dafa bëri te kenn ku nekk da ngay dox sa yite te bu njëkk jot mënoon naa yaatu mais àdduna lu muy gën di dox rek mooy gën a changer ay stratégie yoo xamante ne yu baax la li ngay dajale def 3 fan wala 4 fan mu ko def ci benn fan donc xëy na beneen bi di ñëw mun na gën a doon boo xamante ne benn fan lay doon mais day gën a yaatu ak nawet beeg yooyu neexul donc waaw loolu moo tax def lan moo la may coowul safar parce que bu at mi teroo wala bu weer bi teroo rek ñëpp seen xel dina dem ci safaru Balla Gaye numéro 2 te yaakaar naa am na mbër yu koy def mais am na ñu ko def lan moo la may nga bokk ci coow loolu. waaw xam nga ñu dañoo yaroo ci keppaaru murit Serigne Bassirou Bara nekkoon suma waajur nekkoon suma kilifa nekkoon suma lépp maa xamante ne man daal
ku ma bëggoon la sopp ko ma nekkoon taalibe fi ma yaroo aussi tamit nekkoon kër sëñ Abdourahim Fall ñaari Baye Fall am ci murid gi dama cee yàgg daal moo tax wax dëgg yàlla bu ma gisee nii dara war ko def en tant que murid moo def ko rek waaw def ci cof ci rek waaw dañ ci cof waaw dañ ci barkeel. ok fi may ñëwaate balaa yeneen gars yi jël question mooy Balla lan moo ko booleeg Serigne Saliou parce que ñu bëri dañu yaakaar ne Serigne Saliou mooy sa sëriñ parce que moom nga ëpp looy waate ka sa wasila quoi. waaw c'est normal Serigne Saliou moom li ma booleeg moom loolu moom ëpp na sax di ko wax ci micro wala rajo parce que du sax yëg-yëg la bi ma koy wax sax du ma ko tey wala sentiment la boo xam doo comprendre wax sëriñ bi moo xëy na moo def noonu ci man waaw loolu moom waaw li mooy loolu daal lim saf la waaw mooy loolu. 2005 2024 ban changement moo am ci Balla Gaye numéro 2 boo xamante ni fàlliku na ko mu marqué ko trop parce que 2005 moyen amutoon lu bëri amutoon. kër taxawutoon oto taxawutoon leneen ak leneen taxawutoon. ana lan moo changé waat tey boo ko toogee boo sante yàlla sant suñu Tuubaa. waaw sabab lu rek xam nga jaam ak pexem yàlla ak dogalam tey bu fekkee ne da nga ñëw ci kër gi mu doon zéro nga bëgg fa def dara góorgóorlu rek moo la koy may jàpp naa ne boo amee góorgóorlu am jom am foo bëgg a teg am foo bëgg a xool sa bët yi am foo visé aussi tamit da nga ci taxaw nekk ci kon ni nga ko tuddee rek 2005 la woon daa doog a tàmbali ci wàllum làmb ba 2024 yàlla suturaal nañu yàlla sagal nañu yàlla teral nañu ba lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko ci wala amoon yéene bi wala yàlla suñu doon defal nañ wala ñu am sax lu ñu foogul woon suñu àdduna kon donc loolu mënuñu ko lu sant yàlla rek gërëmee ko suñu waajur gërëmee ko si tamit kilifa diine yi nga xamante ne moo tax jàmm am ba ay safar di am ay gàmm di am ba lépp di am donc loolu sant yàlla la rek waaw moo tax mais sikar dina am sikar dina am parce que ku ni safar ni sikar ak jàng xasida jàng alxuraan gis nañ bernde mën naa am jàng nañ alxuraan mais gisaguñ sikar waaw lépp benn li yoo koy toog a xaar rek di nga gisee ok ba tey dañuy ñëw ci côté investissement parce que ñun li ci bëri dañ koy gëstu carrière bu taxaw moo tax nga koy def wala lan parce que dañu gis ne am na ancien couloir fi nekk ba bàyyi bëri ñenn ñi ñu leen di kettal ñenn ñi boo dajee ñoom sax da ngay jël sa teranga may leen mais informé wu nañ ne Balla am na kër parcelle macha allah am na ko golf am na ko Géejawaay ak feneen ak feneen lan moo la inspiré ba nga tas noonu di wut ay kër lan la ko non du loolu xam nga àdduna nit nag booy liggéey da ngay ñaan yàlla def ko am foo ko def aussi am ay kilifa yoo xamante ne vraiment dañ may jàppale di ma taxawu ci lu bëri muy làmb dafay jeex bu làmb jeexee aussi tamit na nga comportement ak coono gi la yàlla def tey nga am ko ñeme coono bi ñeme liggéey bi boo àggee nag ba bàyyi làmb war ngaa dundee nag wax dëgg yàlla dund maanaam maa ngi koy yëg c'est-à-dire que war nga sol lu rafet continuer ko di ko sol war ngay war say oto yu rafet war nga mun a yor say kër yu rafet war nga mun a yor say bien yoo xamante ne lépp loo ci bëgg di nga ko def mais aussi tamit xam nga làmb moom yàmb dafa yaatu xëy na nag ñi ma yàlla jagleel ak man tamit aussi ma nangoote aussi tamit dégg ndigal bàyyi tere parce que xëy na génne na ma ci lu bëri moo tax yàlla suturaal na ma ci lu bëri. ok question bi ñëpp di xaar mooy que da nga débuté ndoo ak Lac de Guiers numéro 2 2004 2005 ngeen ànd macha allah ci ay combat muy rafet nga yàgg sonn ci ay bisam mu sonn ci say bis ñu dem ba ne coow dafa am te ñëpp bu coow li amee ki ñuy jëm baaraamu tuuma mooy Balla Gaye parce que dañ ne kilifa la biir Géejawaay parce que lambu Géejawaay nag bu caaxaan jeexee rek am na foo ko yóbbu am na noo leen jàppale ñu xalaat ne lépp coow li yow yaa ko mën a fay pour mu jeex est-ce que mën nañu xaar Balla ci xolam ak ni mu ko amee ak ni ko Lac de Guiers amee ngeen def ko pour sénégalais yëpp bàyyi coow loolu mu tege ci. waaw xam nga man ni nga ko waxee rek yow li nga sentir nga wax wala li nga gis wala li nga jàpp ne coow dafay am Lac de Guiers jotewuñ dara yàlla xam na loolu yàlla rek moo tax may wax mbindeef mënul wax mooy tax may fen wala may wax lu dëgg billaahi wallahi wa taala jotewuñ dara amuñu benn problème te mosuñu ko am laata muy dem ci am problème bi moom ma fekk France
liir mi duma bàyyi fenn doy na ma ci seede passe na ma ko appel vidéo mu wax ak moom passe na ma ko téléphone ma wax Mathia Pereira tamit c'est la même chose Abou Boy Bandi tamit noonu donc amuñu problème xëy na aussi tamit nit ñi peut-être ni ñu koy gisee la mooy li ma waxoon rek moom la waxaat tey bu sante Modou Lo sant na mbir keroog ba ko Bécaye Mbaye di wax aussi loolu la wax loolu plaisir la parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay àdduna du neex ba mu bëree ak moom àdduna neex tey ba laa mu boole ñu rawatina aussi tamit ñu doon ay mbokk wax dëgg tey boo demee Sédhiou sama kër baay samay kër maam ñu ngi fa samay kër maam mu ngi fi mu ngi mel tey fii nga toog nii mooy suma kër maam ci ginnaaw nii mooy seen kër donc jàmm la ñuy sekk peut-être am na yenn wax yoo xamante ne wala nit ñi di ci wax ak wala di ci commentaire am dañoo xamul rek mais jotewuñ dara. waaw jotewuñ dara. mën nañu xaar retrouvailles am pour ñu ciy wax ñëpp mën a noppi. Balla Gaye di toog comme ni mu defee publicité ak Modou Lo bokk lekkandoo bu ko defee nag waxkat yi xaw a. Balla Gaye sax xam nga ñun tamit léeg-léeg dañuy duñu basé wu si nit ñi c'est trop. parce que bu fekkee da ngay basé wu ci nit ñi yow ay tooxu dina da ngay def parce que boo déggee riir rek ne damay def lii ndax lii wala damay wax lii ndax lii yàggee da ngay juum comme yàlla dogal jotawuñ dara ñu sekk jàmm te niñ ko daan sekkee rek lañ koy sekk xëy na peut-être jour di ñàkk jotam wala temps wala man sama jot sama temps ñun ñëpp ñu gisante waxtaan saafante loolu rek moo am solo. ok gars yi ku ci am question mu ñëw ba tey coowal empereur bi day continuer di am. parce que dem nañ fi Bambey ci xewu Sa Touba bi Papis ne empereur lu ñu créé la seen bët yëpp ci roi des arènes ngeen ko teg parce que empereur yàggul ñëw bokkut ak roi des arènes quoi mu mel ni yéen li ñoom li ñu wax nangul leen roi des arènes. ah non làmb moom xam nga làmb neex na neex boo xamante ne kenn ku nekk li nga sentir rek ngay wax mais làmb dafa am ay réalité yoo xamante ne tey jii tey bu ma nekkoon roi des arènes man ñeme maa wax tey Eumeu Sène ñeme na taxaw ne doo sama roi des arènes wala Bombardier ñeme naa ñëw taxaw ne doo sama roi des arènes mais tey bu Modou Lo taxawee tey ne roi des arènes la ñeme naa taxaw ne tey doo roi des arènes mais boo xaymaa affaire bi ba pare maanaam ci règlement pas règlement sax ci ni ko Sénégalais yi gisee ba tuddee wax ampleur ba promoteur bi créé ko am xel bu baax te man Bombardier daan na ma 2 fois Eumeu Sène daan na ma 2 fois yaa ngi dégg baax ni ma la man ma daan Tapha Tine 2 fois daan Mour 2 fois daan Gris 2 fois léegi man ñi ma daan ñëpp tey Eumeu Sène daf maa daan Tapha Tine daan ko Bombardier daf maa daan Tapha Tine daan ko kon tey man ma ñëw daan ki nga xamante ne mooy Modou Lo waaw non man 3-2 laa 3-2 la leen def déglu ko kon bon boo seetaanee boo def analyse comme Eumeu doon analyser léegi analyser yooyu muy analyser xam nga ne boobu jamono jooju moom moo ci ne waaye jamono ji boo ko analyser nag Balla Gaye c'est ampleur. ok mais Modou waaw dama seeti Eumeu Sène moom mu ne Bombardier moo leen tàqale ci diggante bi am lu fi xewaat sa diggante ak Tapha Tine. voilà c'est ça yow tey booy wax lan nga bëgg wax Balla Gaye c'est le meilleur Modou Lo c'est le meilleur Tapha Tine c'est le meilleur wala Eumeu Sène c'est le meilleur. ñun ñëpp ay meilleur lañ mais boo ni ma la xaymaa nii ni mu demee nii ampleur bi yenn na ma. ok ampleur bi mooy première quoi. waaw mooy première. kan mooy deuxième position. non man daal sama bopp. mais Modou. ok dafa am question boo xam moom la askan bi di xaar. Balla Gaye ku nekk gis na ni waa CNG dañ ko convoqué woon mais ñëwul wuy si bëggoon nañoo xam nag lan moo tax Balla Gaye wuy si loolu daal askan wi ñoo ko yóbbante di ko laaj Balla Gaye bëggoon nañoo xam lu tax wuy si non ci li nga foog ak li nga xalaat moo tax nga ne wuy si wuñu maanaam waaw sëriñ maanaam li nga foog ak li nga yaakaar moo tax nga ne wuy si wuñu waaye CNG kenn ku ne xam ne aussi tamit ñooy responsable képp ki nga xamante mooy lutteur ak manager ak promoteur niñ ma bindee lettre aussi tamit noonu laa leen bindee lettre fekk ma fi wax dëgg yàlla mu rafet amuñu benn problème li ma waxoon wax naa ko man fi may taxawee rek mooy toujours mbër laa boo xamante ne du question que luñ ma dagg amul importance dagg nañ ma lépp loolu du ma ci kaas ñu bëri da ngay yaakaar ne sax liñ ma dagg man liñ ma dagg ëpp na plus que loolu yàgg nañ ma ko dagg mosuma kaas mais aussi dafa bëri ay jafe-jafe yoo xamante ne nekkoon na ci làmb gis ay xale yoo xam dañuy bëri duñu dese dara gis am ñoom dañuy bëri pare ñu naan yaa ñu desal xaalis wala tey mbër bi war a bëri en tant que ki nga xamante ne membre CNG nga nekk ci biir ring bi
di xeex ak mbër bi loolu dafa métti te moom si que mbër amul doole te làmb bu ñëwee làmb mbër tax ñuy wax mbër mooy bëre mbër bu waree dugg ci stade bi jeunes yi wala alkaati yi ñu boole ak ñoom ñu am ay problème te loolu dafa war a jeex ci làmb làmb dafa nekk facteur de développement man li ma wax pourtant saa kees Reug Reug def nañ ma loo xamante ne làmb moo na fa yàq CNG joxuñu ma benn loo xamante sax remerciement la amul dañ maa dóor ci loxo gaañ ma def ma lu nekk pourtant geste bu rafet laa def est-ce que mos ngaa gis CNG na ma kaay dañ lay remercier ci attu bi nga def wala nanga musuma yàq làmb donc dafa am ñoom dañ koy xoolaat te làmb wala sport léegi dafa avancé ba mu ëpp léegi gis règlement yi bu ñu tegee bii ren déwén beneen règlement lañu teg maanaam dañuy teggi bii rek teg fi bee déwén ñu indiwaat kon donc jaaru na ñoom ñi gën a saytu yoo xamante ne ay règlement lañu loo xamante ne ci wàllum sport ci lu mu munti dem ñu koy saytu bu baax bu ko defee daal ñun ñëpp benn lañu on est ensemble waaw loolu donc la. ñu jeexal ci CNG duñu jeexal ci CNG te duñu wax ni non dafa am lu ma bëgg a wax parce que fu mu toll nii CNG ku ne dañ ni ñii dañ ni seen mandat jeex na ñii nii dese nañ 1 an kenn ku ci nekk yaa ngi wut sa candidat di teg ñu bëgg a xam ndax Balla Gaye kàddu yooyu mu yëkkati dafa am candidat moom wala tey jii dafa am ku nekk ci ginnaaw Balla Gaye wala moom Balla Gaye dafa am ambition wu nekk président CNG wala lu xew. non man je suis leader en activité mbër laa bëri moom mu war ci loolu laay nekk man xeexuma CNG jéem ma ko xeex maanaam nit du sàkk boppam koo xamante ne kii mooy falu wala falu parce que man ci li ma nekk laa war nekk bira bu fi nekkee xeerul bu keneen nekkee xeerul mais aussi nañu dimbali ñi nga xamante ne ñooy mbëri teg leen fi ñu war a teg respecté leen jox leen seen gëdd maanaam dafa jaadu làmb bu jeexee CNG woo kulli ki nga xamante ne mooy mbër la lii fii lañ koy def règlement yi lii lañ koy def règlement lii lañ koy def bu ko defee ñun acteurs yi nga xamante ne ñooy tëdd fii bu ñu demee kenn ku ne suñu point bu ñu lay indi dinañ la wax lii ak lii moo am te loolu dafa war a am waxtaan CNG ak mbër dañoo war di waxtaan di diisoo bu ko defee yii di am du am parce que ñun aussi tamit waxuñu moom ñun mais ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg bëri léeg-léeg bu ñu dégg yéen nii dañuy découragé da ngay gis léegi équipe nationale bi xale yi dañ fay bëgg a dem mais ñi fay am moo tax dañuy découragé te ñun war a ñoom champion d'Afrique ba champion du monde mais bu fekkee respecté wuñu aussi tamit mbëri wala taxawuñu mbëri yooyu du am mais wax dëgg yàlla 1 an 2 ans aw ma ci problème parce que sàkkuma leen fa teguma leen fa waaw. ok beneen bi ci topp seen adversaire bu Balla Gaye ñii nee nan combat ak Modou Lo 3e confrontation bi mënta ñàkk lekkaaw Modou Lo am ñu génn ne doy na am ñeneen ñu génn demandé 500 millions. Balla Gaye 2 Modou Lo mën na nekkaat wala Balla Gaye 2 Siteu parce que yaakaar naa ne ci kaw ñi nga war a bëree ñëpp bëri nga am ñoom. waaw xam nga làmb dañuy ñaan yàlla mbër fayeeku sax 1 milliard parce que tey kenn ku nekk yéene bi nga am ci zéro nga tàmbalee. ba yàlla defal la li nga yéene nañ ko mbër bu ko fayeeku baax na parce que yow yaakaar naa ne mbër